fu ñu jëm. Ndiaye. waa ji. nen dafay poser benn débat. yow ak Aba ngeen indi ci seen xalaat. ah man aw ma xalaat. xam nga à chaque fois. maanaam 99,99,0% da ngay dégg ñu naan boo déggee fu ñu ne viol rek mooy dañ naan góor. viol la mais kan ngay laaj xalaatam ci viol. non déet waxuma yow maanaam nga wax sa xam-xam de maanaam li waa ji wax yow loo ci xam. ok. dañ naan góor violé na jigéen. mais moom nee na pourquoi du ñu soulever débat wu jigéen ñi violé góor ñi. am na ay baa yoo xam ne buñ la rombee ay baa wala yenn xeetu jupe yoo xam ne njaay dañ koy def ci ay nga baal ma ci waxin ci ay pooc yoo xam ni njaay nit ak xelam xam nga wax naa ko fi toog naa fi di animé teg benn son am benn xale bu dëkk Kaolack bind ma message ne ma papa la ma wax papa son bi bu ma la ko feccee nga bàyyi àdduna ne ma sëru maylus bu ñuul laay woddoo xaw ko tooyal ba mu tooy ma lëmalal te man kooku njaay gis naa ko gisaat ko bu ma waxee loolu man bu ma promettre loolu ne ma bu ko defee sama xol dina seet man dama koy gëm mais njaay kooku bu ma promettre loolu daal di ma koy defal fu kenn nekkul njaay man may nit kese njaay mën naa génn te naa ni te ñëwaat. Mohamed. yow kay mën ngaa wàcc sax. Mohamed dama lay wax un vrai débat.